asalaamaaleykum mbokk yi amaan nañ mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi tey ci alxames ñaar fukki weer ak benn ci weeru janvier li ñuy njëkk a tàmbale nag comme ni ñu ko waxee woon démb poussière bi mi ngi fi ba tey poussière boo xam ne mi ngi ci kaw jaww ji wàccul naam mais ñu ngi koy gis bu baax muy wàññiku gis-gis bi bu baax ci digg réew mi côté bët gànnaar réew mi ak côté penku réew mi foofu yëpp ñu ngi fay am poussière bi sax ñëw na ba Ndakaaru ba la xoolee démb ak tey asamaan si xaw naa lëndëm tuuti ndax poussière boobu seddaay bi nag mi ngi fi ba tey seddaay guddi gi jëm ci fajar mi ngi fi ba tey ubale ràpp ci dëkk bi yëpp daanaka seddaay bi moom yëg nañ ko bu baax sama mbokki njóobeen kan nañu sàngu bu baax guddi gi parce que dina sedd bu baax a baax a baax ñu xool nag nataanu niir ci Afrique sowu jant niir yooyu xam ne mi ngi doxantu naam mais niir yooyu sëkkul bu baax parce que terewul jant bi ba tey mi ngi fenk bu baax ci digg réew mi bët saalum réew mi ak penku réew mi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy seddaay boobu nu muy tëddee seddaay bi fa muy gën a tuutee mooy Mbuur mu am fukki degré ak juróom benn fukki degré ak juróom-ñett ñu am ko fële ci Sédhiou fukki degré ak juróom-ñaar ñu am ko Kolda fukki degré ak juróom-ñett ñu am ko Ndakaaru naka noonu Ndar fi ci des yëpp nag ñaar fukki degré la ñu am boo duggee ci réew mi fu mel ni Diourbel na am ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak ñaar ñu am ko ci gox-goxaan yu bëri lu mel ni Kaffrine Tambacounda ca kaw Linguère na am ñaar fukki degré Podor am fukki degré juróom-ñeent Podor moom amul ñaar fukki degré mais xaw naa sedd tuuti ci fajar gi ak jëm ci guddi gi fële ci Matam am ñaar fukki degré juróom-ñeent ñu am ko Bakel ñaar fukki degré ñaar ñu am ko Tambacounda Kédougou am ñaar fukki degré ci guddi gi bu ñu demee ci bëccëg gi nag maanaam bëccëgu àjjuma gi nu muy tëddee seddaay bi mi ngi ba tey maanaam mais Dakar mooy gën a feex ci bëccëg gi parce que Dakar na am ñaar fukki degré juróom benn boo la xoolee Dakar guddi gi ak bëccëg bi fukki degré juróom-ñetti degré rek moo leen wóotalee parce que guddi gi amoon na fukki degré juróom-ñett tey ji bëccëg ñu xam ñaar fukki degré juróom benn fi ci des yëpp nag fanweer degré lu tegal la am Ndar na am fanweer degré ñeent Thiès am fanweer degré juróom-ñaar Mbour am fanweer degré juróom benn fële ca Ziguinchor tamit naka noonu Sédhiou tamit fanweer degré juróom benn fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Kolda loolu tamit ñu am ko fële ca Kaffrine fële ci Kaolack di moos mais Kaffrine nag mooy jël raw gàddu gi parce que Kaffrine na am fanweer degré juróom-ñeent tàngaay bi xaw naa fes loolu parce que démb Kaffrine nañ séntu woon fanweer degré juróom-ñett la mais yokk na as lëf foofu Kaffrine tey ji ci ajuma gi li ñuy saytu bu ñu demee ba ci penku nag na am fanweer degré juróom-ñaar fële ca Linguère fanweer degré juróom ñu am ko Matam fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Bakel ak Tambacounda fanweer degré juróom-ñett Kédougou am fanweer degré juróom-ñaar te bu ñu ko tënkee bu baax rek kon seddaay bi mi ngi fii ci bëccëg gi mais guddi gi na xaw a tàng bëccëg bi na xaw a tàng parce que seddaay gëj bëccëg bi fañ koy gën a amee mooy Ndakaaru mu am ñaar fukki degré juróom benn li ci des lépp seddaay tàngaay la ñu commencé am mais nag poussière bi moom nañ ci bàyyi xel bu baax parce que commencé na am fan depuis démb ak tey ñu ngi koy suivre ak yéen leen xool nu muy mujjee ak yéen donc loolu la ñu amoon leen ko jox leen dox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam